koor mooy xaaju muñ. am na sax ñoo xam ni wasta'iinu bis sabri wassalaati, sabru jooju koor lañ koy firee yoo wax ni koor la. yonente bi sallallahu alayhi wa sallama dafa wax ni kullu amal ibni aadama lahu yudaafu alxasanatu bi ashri amsaaliha. sunu borom daf ci ak mbaaxam ak yërmandeem nit ki lu mu def bu defee benn bu baax daf ko koy fulal ba mat fukk. am na yenn nat yu baax yoo xam ne bu ko nit defee sunu borom dana ko fulal ba mat juróom-ñaar téeméeri mbir, dana ko fay juróom-ñaar téeméeri yoon. waaye sunu borom ni ba mu des koor. koor nag moom man maa ko moom te maa koy fayal sama bopp. ndax nit ki mënut lu weesu bàyyi ak lekkam bàyyi ak naanam ngir man daal di wax ni kooku moom maa koy fayal sama bopp. daal di wax ni ku woor ku ne am na ñaari mbégte yu la sunu borom dencal. benn mbégte bi mi ngi feeñ ci fi ngay doge. xam nga ni nit bu wooree fa muy doge dana am mbégte mum fa yëg, waaye mel ni mbégte mi ci des nag ma ngi koy amee fa muy dajeeg borom. saa bu dajeeg borom dana xam la koor daan jëriñ. am na xadis boo xam ni pakk boobu ma waxoon léegi ci benn xadis bi yonent bi boole woon fa koor ak sarxe ak taxaw guddi. wax ni koor pakk la, sarxe dafay koor pakk la buy dox sa diggante ak mooy yàlla. sarxe dafay far ñaawteef bu nit ki defoon. taxaw guddi naafile dafay far ñaawteef bu nit ki defoon. mu wax ko ca xadis Muaaz ibn Jabal. waaye dafa am beneen xadis boo xam ne dafa boole koor ak muñ ak sarxe. lu ci ne mu jox ko cër boppam wax na ni koor pakk la, moom dafay dox diggante nit ki ak def lu ñu koy tere, waaye muñ ak leer la. daal di wax ni sarax nag aw lay la ëllëg, layu nit ki la dina ëllëg ci kanam suñu borom. yonente bi daan wax ni yéen waxambaane yéen gone yu góor yi ku ci mën a denc soxna, ku ci am kattan goo mën a denc soxna na nga denc, waaye ku ko ci mënut dénk naa la nga bari looy woor. ndax koor dana dox sa diggante ak lu bari ci ay ñaawteef, dana dox sa diggante ak lu bari ci ay xememteef yoo xam ni bànneex moo lay puus ci ngay am xememteef yooyu. kon daana wax ni yéen mboolem waxambaane yi dénk naa leen ku ci mën a denc soxna na ko gaawe, waaye ku ci amul kàttanu denc soxna na nga bari looy woor ndax dana la fegal lu bari. kon koor bokk na ci li gën a mën a dimbale nit ci mu téye bànneexu bakkanam. Ibn Mas'ud wax na ni yonent bi daanañ ko gaaral alxuraan ci bépp weeru koor. waaw weeru koor wu ne danañ indiwaat alxuraan mu mel ni liñ ko koy woon mu nafaraat ko, waaye at mi mu demee nag weer woowu lañ ko ci andil ñaari yoon. kon weeru koor weeru muñ la. weeru muñ la ko waral mooy ñiy woor danañ muñ ba duñ lekk ci heure yi ñu koy soxla, danañ muñ bëgg naan te duñ naan. kon weeru muñ la. koor it ni ko yàlla farataale ci nun noonu la ko farataale woon ca xeet ya ñu jiitu woon. kutiba alaykum siyaam kama kutiba ala alladina min qablikum. boo demee ci tafsiru ibnu jarir at-tabari dafa wax ni ñanu jiitu woon dañoo farataaloon ci ñoom weeru koor ramadan bii ñuy woor ñu moom lañu farataaloon ci ñoom comme nii ñu ko farataale ci ñoom.